dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di saabal.com yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof saabal.com wolof rek. seen xibaaru saabal.com yemook altine ñeenti fan yi janvier atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn juróom-ñett fukk ak ñett ci fan yi lool li xibaar yi ci wolof saabal xëy bind ci xëtawu njëkk li gën a fës ndigalu Serigne Mountakha jëm ci ñu gën a bàyyi xel te sàmmonte ak digley fajkat yi lu jëm ci artu gi Antoine Félix Diome def jëmale ko ci bëgg a tas Pastef Birame Souleye xam na ne ni fii la ñu leen di fekk ci wàllu tàggat yaram Augustin Senghor mi njiital football bi xel mu dal wane ci ndortagu ko jongante yi ci réew mi lii ak yeneen i ponk suñ ko teqarñee xibaar yi day daal di bor ñu ñaanalante maam Cheikh Mbaye ci xare lañ. xibaar yi ak Abdoulaye Seck kaddu Kajoor. ci kaddu gi mbokk yi nuyu naa leen laata ñuy xoos ci biir xibaar yi ñu wax rek ci lu jëm ci wàllum wax mbootaay gi di Wolof ak Xamle sëñ Ndiaga Sarr mi jiite bànqaas bi yor wàllum njàng mi ak njàngale mi xamle na ni jeexal nañu démb ci dibéer ji lu aju ci nattu gi ak katt gi mu des ñaareelu wërngël gi war a door alarba ji ñu jëm ginnaaw ñaareelu wërngël gi dinañu siiwal njureef yi. saabal.com wolof rek. door xibaar yi ak lu soxal wàllum APR Birame Faye xamle na ni Aminata Touré ak Moussa Diop dañu leen a war a teggi daan ñu teewle ci Mor Seck Salih. Birame Faye di njiitul këru kaaraange gi ñu naan ASP lu leer la wax waa APR dañoo war a tegi daan kii di Aminata Touré ak Moussa Diop ci seen génn gi nu mujjee def te doon addu ci ñetteelu pal gi. moom Birame nee na Macky Sall doo nga am sañ-sañu génn leeral saa Sénégalais yi ci loolu booba ba léegi kii di Aminata Touré ak Moussa Diop wanewul luy firndeel seenu génn ci APR kon nag langue gi dina jël dogal yi ci war te mooy teg leeni daan danoo war a yar képp ku xët ndigalul njiitu réew mi ak képp ku ko tëkku di kàddu yi Birame xamle képp ku nekk am nga sa péexte bu fekkee faroo fenn waaye bu fekkee da nga jël dogal ci tabbi ci genn langue politique da ngay nangoo tënku ci seeni doxalin te jox cër seeni njiit di kàddu yi Birame xamle ca i rajo. bokk na itam ci xibaar yi ak ndigalu Serigne Mountakha jëm ci ñu gën a bàyyi xel te sàmmonteeg ak digley fajkat yi Serigne Fallou Sylla. Sëriñ Mountakha Bassirou du xalifa bu mag ba murit yépp digle na ngir ñu amal njàngum alxuraan ak xasida ci altine ji ngir ñaan ci mbasum coronavirus bi moom Sëriñ Mountakha Bassirou sàkku na ba tey itam ci saa Sénégal yi ngir ñu topp bu baax te bàyyi xel digley kilifay paj mi mu doon kàddu yu am solo yoo xam ne kii di yor kàddoom di Sëriñ Bassirou Abdou Khader moo ko jàllale. dañoo toll ci jamono yi mbas moo xam ne adduna sépp la daj. boo demee ci mbindi sëriñ bi am na ci xasida li mu amul wa bàyyi loolu mooy lii amaat rek mooy atum mbas yàgg na fi suñ borom dogalaat ko te moo xam lu tax mu def ko ndax suñ borom wax na ci alxuraan ne wa ma asaabakum min musibatin bi ma kasabat aydikum kon doomu aadama lu ko dal rek na xam ne moo ko teg boppam kon nag lii nga xam ne balaa la bu suñ borom wàcce ci kaw suuf suñ borom nee na lañ ci war ñun ñëpp mooy delluwaat ci suñ borom te jéggalu ko def tawassul ci moom loola waraloon itam mu digaloon Cheikh Serigne Mamour Mbacke ibnu Cheikh Mahamadou Fadil wax ko mu sant bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp képp koo xam ne mën nga ko nga wàcce ab kaamil alxuraan ngir def ko tawassul ak jéggalu tuub delloo ñëpp dellu seen borom jàng xasaay di Serigne Touba yi itam ngir jàmm mën a wàcc ci réew mi wàcc ci àdduna si ndax xasida yi kat xam ngeen ne xëju ci dara kon ci loolu sëriñ bi nee na mi ngi ci soññ ñëpp ndax Sëriñ Tuubaa ñëpp xam na ni ab toolam moo doon alxuraan lépp lu masaan defe moom la ci jiital kon loolu na ko ñëpp fàttali ko li nga xam ne nag suñ borom moo ko santaane ndax alxuraan dafa wax ne atii'u llaaha wa atii'u rasuula wa ulil amri minkum nag nee na mooy ñim dénk adduna si kon adduna dafee nekk àllaaxir na fi am ñu dénk ñu suñ borom dénk mbirum diine ji loolu moom tey kenn jiitoo ko ci am ñoo xam ne ñoom la dénk wàllu adduna gi kon nag nee na mi ngi fàttaliwaat ñëpp ñi nga xam ne ñoom la suñ borom dénk wàllu xam-xamu docteur Serigne bi li ñu santaane ci li nga xam ne wér digg la gis na ne kat ñëpp a ngi ci doon góorgóorlu
waaye daa dem ba ñëpp jàpp ne jeex na ba tax ñëpp bàyyi di ko loola nag musiba rek la jur kon nag nee na mi ngi santaat taalibe bi yëpp ñu gën a góorgóorlu ci li nga xam ne ñoom santaan nañ ko ñoom ñi nga xam ne ñoom la suñu borom dénk loolu nit ñi gën a wattandiku ci lépp loo xam ne jàpp nañ ne mën naa tax jàngoro ji gën a tasaaroo. ni kii ni ñeen ko waxe woon rek ci bopp xibaar yi li jëm ci ket gi Pastef di def nguur gi taxaw na ci temm lu jëm ci loolu nag kii di Antoine Félix Diome dafa bëgg rek tas lii di Pastef ba tax Birame Souleye xam le ne ni fii la ñu leen di fekk ci leeral ñu ànd ci ak Bara Gueye. Birame Souleye Diop di doxalkatu làngook politique gi di Pastef patriotisme moo ngi fàttali ne doomu Sénégal yi ci bitim réew dañoo mas di bokk ci ñiy dimbali làngook politique yi ba ci gii ci nguur gi di APR ñoom ñi ñuy woowe bëgg seen réew nee nañu jëriñ ji xaar ba yaar waxtu ci guddi muy génne ab yëgle ci gaawu li wóor te wóor mooy dañu ko digal jëwriñ ju doy na moom dib attekat daa war a xam sart yi war a xam lu jaadu ak lu ñuy woowe ay mbir yu nëbbu war a mën a toj sart yi wërta tële dawal sart yi donte sax sart bi ci atum 1987 la woon wax ne ay ma réew mënuñoo joxe léegi ñi bokk APR te nekk Belgique nag ñoo ngi joxe wala joxe wuñu bi Macky di dagaan baatu askan wi ngir doon njiitu réew mi ci atum 2021 ñoom saa Sénégal yi ci bitim réew ñoo ko dimbali woon te ñoom ci seen bopp ñoo ko wax am na ay firnde ci Facebook fa Macky Sall di waxee ñoom joxe nañu ci jooju jamono fu Antoine Félix Diome nekkoon léegi bu ñuy tas nañu tàmbalee ci lànguk politique gi di APR ba noppi tey moom Antoine mën naa nangu saa Sénégal ya nekk bitim réew jox xaalis APR waaye du jox waa Pastef noo ngi leen di xaar fii la nu ñuy fekk di li mu xamle ca RFM moom Birame Souleye Diop di doxalkatu lànguk politique gu Ousmane Sonko. di ko gërëm moom Bara Gueye El Hadji Barham Niass daawul amalu ko seete ci diggante taalibeem ak nguur gi Mbaye Babacar di gàpp na ci. lenn ndénkaan li la daan jox ñëpp jëmale ci diine ak jamono moom mi nekkoon mu xaddamu Baye Niass ca Kër Madiabel fàddu na keroog ci gaawu ci juróom-ñett fukk ak juróomi atam moo nekkoon taaw Baye Mbaye Niass di rakk ci seexal lislaam Alaaji Ibrahima Niass gënoon nañu ko xam nag ci ak dëggoom te loolu lenn ci li koy firndeel bokk na ci kàddoom yu siiw yi mu amaloon yéen ñiy dund ak man xam ngeen ne yenn dàll ak yaari yére doy nañu ma su ma solee bi tey suba ma sol beneen ba sukkandikuwuma ci ndimbalul menn mbindeef yàlla doy na ma sëkk moom laay joytu samay jafe-jafe yàlla na yàlla yokki leeram te taas na ci barkeem yërëm ko jéggal ko xaare ko guyaar noo ngi koy jaal mboolem waa Sénégal. jëmale ci pal gi jëmale ci njiitu réew mi ñu bëri kàngam yu bëri jàpp nañ ni ak tur la jëm da cee laxasu ba tax na Mamadou Sy Albert jàpp na ni Macky Sall dafa bëgg a nelawal nit ñi ci ñetteelu kay gi Mame Diarra Touré. mu bokkoon ci gani jataay bi di Remets Ménage ca RFM ci dibeer ñetti fani janvier atum 2021 Mamadou Sy Albert saabalkat te di ab bindkat jàpp na ni Macky Sall dina bokk ci jongante njiitu réew yi nu jëm. Macky Sall dafa nekk di nelawal nit ñi ci bokkam ci jongante njiitu réew yi nu jëm dina doon la wax ndax du bàyyi ak liggéey bi mu fi def ngir ñépp booloo doon benn mu bañ a doon la wax. moo ko tey bàyyi nit ñi ci biir ci lu jëm ci ñetteelu kay gi li leer mooy Macky ci tànki wut ñetteelu ay ci la nekk di li mu xamle moom Mamadou Sy Albert bu nu sukkandikoo ci moom way politique yi waratunoo nangu Macky Sall di doxal li mu bëgg a doxal ndax fii mu ne nii moomu rekk moo xam ndax day doon la wax wala déet mu nekkoon seen naataango soxna Jaara ngir saa di ko jaajëfal moom Mame Diarra Touré di jigéen ju man góor ma seetlu ni nag sama xibaaru tey benn jigéen rek la am muy Mame Diarra Touré di jigéen ju man góor di ko jaajëfal Mame Diarra sa xibaar yooyu nag moo jeexal xibaaru àddina si yegsi nañ ci xibaaru biti réew di ci ànd ak Amsatou Fall gannaaw bàkk bi lay Amsatou Fall gannaaw ba ma leen nuyoo di la ñaanal jàmm di ko sàkku it ci yow di gis rek ni tey da nga ngarale di loo taabe xibaar yi rax ci dolli war a ndéggat war a dawal xibaaru biti réew. jërëjëf Serigne Abdoulaye Seck di la fay bu baax di nuyu bokk yi ñuy bàyyi xel ci Sabadouktom Serigne Abdoulaye gis nga de tey de kéemaan la moom waaye tabaarkàlla sant rek alhamdulilah. Amsatou ma gis ni rek ni gars yi tey dañoo bër xaw ma dañoo daw sax laay wax. ndax tey moom bisub liggéey la ñu door xibaaru biti réew yi ak lu soxal wàllu Mali.
sëriñ Abdoulaye Seck dañuy door xibaar yi bitim réew yi fële ca Mali benn bis rek gannaaw ba ñu dëjalee Soumaïla Cissé mi jiite woon kuje ga Mali ñàkkaat na beneen way politique kooku du kenn ku dul Modibo Keïta mi nekkoon jëwriñ ju njëkk jot ca nguur ga ca diggante atum 20juróom ba ci 20juróom-ñaar nu jàll ca Niger wax ca tànnuku njiitum réew ma Mohamed Bazoum ak Mahaman Ousmane ñooy amal ñaareelu wërngali ñeel jongante yi njiitu réew ma bu nu sukkandikoo ci njuréef yi kuréel gi doon saytu jongante ya génne ñaareelu wërngal bi nag sëriñ Abdoulaye Seck dina am ci 20 fani février wi nu jëm njuréef yi kuréel gi doon saytu jongante jota joxeegu nag mooy Mohamed Bazoum nekkoon la waaxub PNDS am na benn tamdareeti xob ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeenti junne ak juróomi téeméer ak ñeent fukk ak ñetti xob ki nekkoon njiitu réew ma di Mahaman Ousmane am na juróom-ñetti téeméer ak fukk ak benn junni ak juróom-ñetti téeméer ak fanweer ak juróom benn xob nu jàll ca Éthiopie ay nit ñu yori ngànnaay ñoo rey lu ëpp téeméeri nit ci cong gu ñu amaloon àllarba ca sowub réew ma di li kuréel gi fay saytu àq ak yelleefu nit ñi xamle ñoom ña nga xam ni liggéeyuñu ak nguur ga waaye dina ñuy jokkalante ak ñoom ñoo siiwal lim boobu ci saabal bu ñu amal sëriñ Abdoulaye dañu koy jeexale ca Amérique ak teewaayu nit ñu ñuul ña dina am solo ngir démocrate ya ca jongante yi waa ngombalaan nga war a amal talaata ca Soworis ngir mën a jot ca toogu ya gën a kawe waaye ca dooley nguur ga ca Washington ba tey ñuule yi ak ñu néew ñi dañoo war a teew ci jongante yi di li Sukkari Johnson mi njiital démocrate ya ca bëcc at gànnaaru Atlanta xamle sëriñ Abdoulaye lii moo fi gënoon fës ci xibaar yi bitim réew yi di la jaajëfal di jox mbokk yi niy teelu dig daje ba beneen yoon ndéem soob na yàlla. di ko jaajëfal moom Amsatou Fall yegsi nañu ci xibaar yi tàggat yaram yi ak sëñ Laaji Fall gannaaw bàkk bi. Laaji Fall gannaaw ba ma la nuyoo di la ñaanal jàmm di ko sàkku it ci yow di la wax rek bismillah ci xibaar yi ndaxte jóge nañ ci bër. suñ kàddu Kajoor noo ngi lay fay nuyoo bu baax te di la nemmeeku noo def tàmbaliwaat nañ ginnaaw wër gi de daa mel ni. ayca ñu doore xibaar yi ak tàmbaliwaatuk football gi. xibaar yi tàggat yaram yi dañu koy tàmbalee ak raw gàddug réew mi dooraat ca foofu Ibrahima Boy ci Géejawaay Njaareem Douane doon na fa dalal SNEIPS excellence bu Thiès ci teewaayu maître Augustin Senghor mi yor footballu réew mi moom nag posewu na ca jongante ba ngir xool jëmtuwaayu wér gi yaram gi nga xam ne donte lépp matut itam li mu gis dal na xel nu indil leen lenn ci njuree fi ayu bés gu njëkk gi jàmbaar door na ñaari bal ci benn ñaari tali AS Douane door ñetti bal ci ñaar SNEIPS bu Thiès Génération Foot fekki US Gorée door ko benn bal ci dara Stade de Mbour ak Dakar Sacré-Cœur témboo dara ci dara Njàmbur ak AS Pikine témboo benn ci benn ñaari jongante nag dàq nañ leen muy bi doxoon ci diggante Jaraaf ak Mbour Petite Côte ak bi doxoon ci diggante Tëngéej football club ak Casa Sport. ci Espagne wax ci biir Real de Madrid mi bëgg a yokk dooleem ba tax ñu gaaral pasug ñeenti at kii di David Alaba ca noppi ci fay ko ci at mu ci nekk fukki tam dareeti euro. waa Real de Madrid nag bëgg noo yem foofu ndax bëgg na noo jënd gonek Paris Saint-Germain gu xarañ gii di Kylian Mbappé waaye way ndarew Mbappé nag weetuñu ca ndax genn ci bari Angleterre yi ñu naan ko Liverpool ña nga ca. nu jeexal xibaari tàggat yaram yi ak Lionel Messi mi nga xamante ni nii dugg na ci juróom benn weer yi nga xam ni am na ci péextem amaluk pass ak bar gu ko neex loolu nag tax ba ñu sampub laaj di ngir xam ndax Messi day wéy di tàggatu ak baram gii di Barcelone bu déwénee wala day dem ca Manchester City wala ca Paris wala mu dem ca Amérique ñu naan ko MLS loolu moo fi ruusoon ci xibaari tàggat yaram suñ kàddu Kajoor nu leen di sant tey sant ñi ñu doon teewlu di leen jox dig daje ba beneen yoon dem soom na yaa jaajëfal moom sëñ Laaji Fall loolu moo booreel xibaar yi tey agsi nañu ci kàddu yi na xel yi di ci ànd ak sëñ Jili Njaay salaamaaleykum sëñ Jili maa ngi lay nuyu. waaleykum salaam sëñ Abdoulaye Seck kaddu Kajoor noo ngi lay fay nuyoo bu baax te di la nuyu di nuyu mboolem waa saabal gi yëpp ak mboolem kuy topp xibaar yi ci yaatal ci saabal tomb.com di nuyu ñi topp seen wopp wi di na xel yi di ñëw ci bis bi cax ba ca topp léebu bu ko defee cax wi fu mu joon a jaar am na ñu ko ci tontu kon tontu li nii la da ngay yóbbu bëy bàyyi fa bukkeek ñax del si jël ñax yóbbu indiwaat bëy daal di yóbbu bukki daal di jël siwaat bëy
bu ko defee kon sew-sew mi ngi nekk ci bay dem geeg ñëwaat gi bu ko defee ñu ñëw ci seen léebu bis bi wolof day wax ci waxiinu léebu ne séenoo séen fekkoon na ko ca yoon wax ana li wax ji wundu ana lañ nga ci dégge ay ca bokk naa mu xel na xeli jërë ngeen jëf ayca mi ngoo ko loolu moo buural xibaaru tey yi di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di gërëm bu baax a baax ñi fari woon ci xibaar yi ba mën a yemb di waa Sabal Tombokom di gërëm Mame Cheikh Mbaye ci xarala gi Amsatou Fall ci lootaabe gi di gërëm waa rajo Jàmm FM ca nootu guy jama di leen dig daje beneen yoon seen beneen jotaayu xibaaru Sabal la